من ددي نجا بما يديم خير سددي هذا سعيد بالقرآن من ددي نجا بما يديم خير سددي هذا سعيد بالقرآن من ددي نجا بما يديم خير سددي هذا سعيد بالقرآن من ددي نجا بما يديم خير سددي. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على مولانا رسول الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. إخواني الأعزاء، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بokki ni seetaan fii ci Touba TV dellusiwaat nañu ci émission bi nga xam ni moom la ñu tuddee Daara Cheikhul Khadim, mooy émission jàng ak jàngale. jàng ak jàngale nag bu ñu ko waxee laaj na ay jàngalekat. tey nag émission bi dafa baaxoo waxtu wu nekk ñu jël benn téere ci téere yi islaam yi, rawatina yi sëriñ bi bind, ñu di ko laabirinte ci sunu biir. noo ngi woon ci téere Masaalikul Jinaan bi nga xam ne sëriñ bi daf ko bind fi tawxiidi wa tasawuf, muy téere bu am solo boo xam ni la muy tekki mooy yoon wi mu la rëddal ku ca jaar ëllëg di nga dem aljanna insha allahu taala. daara ji nag tey am gan gi mu am moo di jàngalekat la, loolu mooy métier jàngal nañu ko ci daara ju mag ji nga xam ni daara alxaaji Mbàkke Buso la radiyallahu taala anhu wa nafaana bii. jóge na ci daara jooju dem ci réew yu bari yokkaat xam-xamam ba dellu siwaat bokk ci ñiy taal jumub daara jooja di wéyal liggéey ba nga xam ni naka jekk maam yaag bàyyee loolu la ñu wéye woon, mooy jàngale alquran ak jàngale lislaam. yàlla na leen yàlla wattu te bari seeni kem. ki nekk sunu kanam tey di sunu sëriñ Seexuna Buso ibnu sëriñ Sidi Buso ibnu Cheikh Moulaye ibnu Cheikh Mbacke Buso radiyallahu taala anhuma. tey nag dañoo ñëw fas yéene waxtaan ci loo xam ni boroom xam-xam bu mag boobu ñépp joxoñoon ci wàllu xam-xam ak wàllu taalibe, gëm Sëriñ Tuuba, déggal Sëriñ Tuuba, di mbokkum Sëriñ Tuuba. Sëriñ Tuuba yi nangul ko mbokk ga ba bu ko daan wax sax ñaare ci baatu mbokk googu daana ko wax. mi ngi ko doon bind benn lettre boo xam ne daf ko ci nii: wa baadu fa inni yabna ghali wa ammati. nga xam ne ni li ñu bokk la tudd. yow mi nga xam ne ñaari façon nga bokkee ak man, doomu ndijaay nga waaye doomu bàjjen nga. kooku kon nongul na ko li ñu doon, waaye nongul na ko itam xam-xam ba, ndax xam-xam ba nongul nga weesuwul lépp lu jëm ci diine loo xam ne laaj na xam-xam ci loxoom la ko daan teg. moo xam jàng la ak jàngale, moo xam ubbee la ci masala yu bari yoo xam danaa jóge ci ay boroomi xam-xam daan ñëw ci moom, da ko daan délégué Sëriñ Mbàkke Buso muy tontu masala yooyu le. moo xam taalif la, te bokkoon na ci boroom xam-xam yi nga xam ne fànn yépp dafa leeroon ci boppam macha allah, ba ku mu daan jàngal téere yi mu baaxoo jàngale yépp tor ya ñu cay sukkandikoo moo ko daan def, muy ay téere yu bari yu yenu tor yoo xam ne nii Sëriñ Mbàkke moo ko def. rawatina xam-xam yi gën a tumuranke muy ilmul falak, ilmul balaaxa, ilmul naaw, ilmul usul. yooyu yëpp bu ci nekk xam-xam yañ ca doon jàng wala téere yañ ca doon jàng moo defar tor te loolu néewoon na ci Sénégal sax ñu koy jàng mbaa ñu cay taalif. téere boobu ñuy wooyee al usul nga xam ne nii ñi ci jëkk a bind ci réew mi ci la bokk, dafa mel ni sax moom laa ci gis mu bind ci. xam naa ku ko ñaareel mooy sëriñ bu mag bee ñuy wooyee alhaaji Saïd Nuuru Taal ci sarxu bi mu defal waraqaatu imaamil haramayni ci usul. yal na leen yàlla fay. la ca tegu moo di jàngal na itam ay njabootam ba ñu nekk ay buxuur fil ilm, ay géeji xam-xam ca mbooleem ña nga xam ne jaboote ne leen.
ñoom it wéeruñu seen àlliwa noonu la ñu jàngalewaat ñoom itam seeni njaboot jàngal seeni njaboot ba bisu tey bii tey gan gi nu am ci mujj ñu mujj ñooña ca loolu la bokk. tey nag xam ngeen ni fan yi dafa am benn zahira boo xam ne ni dafa xew ca dëkk bu ñuy woowe Arabie Saoudi muy li mag ñi daan tuddee al musaamata mooy jant bi ci ban bis ak ci jan jamono lay tiime kaaba gi ba nga xam ne boo nekkoon fi wetu kaaba gi doo gis benn ker. yaakaar naa ni loolu ulamaawul falak yi suba mooy bis bi nga xam ne ni dana ko doon di ñetti fan ci weeru yuunyo wala 16 ci yuunyo bi nga xam ne nii mooy weeru tubaab loolu nag nekkoon di phénomène bu rëy ca réew mooma jaaxal leen lool ba ñu ci di ca wax ay kéemaan di ca wax ay xalaat ñu doon laaj nag tey ndax Sëriñ Mbàkke Buso ak gëstoom ci ilmul falak ni mu ci yàggee gëstoo ba zahira boobu di door a feeñ wala boog ñu di ko door a siiwal ci mamlaka al arabie saoudia foofu nga xam ne fa la kaaba ga samp kuy dàkk foofa ngay dàkk ndax zahira boobu jiitu woon na Sëriñ Mbàkke Buso wax ci kon Sëriñ Seexuna lan nga ñuy indil ci wax xalaat boobu le bismillahi arrahmani arrahim asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu mbokk yi ñuy seetaan kenn ku nekk ñu ngi leen di nuyu ñu ngi koy nuyu ci turam ak ci santam nuyoo boobu nag ñi ciy jiital alxalifatul aam li tariqati al muridiya al cheikh Mouhamadunil Muntaxa al Mbakki xafisahullah wa raa ñaanal it sëriñ Omar Bousso mi nga xam ne mooy xalifa bi sëriñ Mbakki Bousso yàlla yàggal ko fi loolu te wéral ko ak jullit yëpp ginnaaw loolu nag ñoo ngi sant bu baax a baax ñëpp ñu jàkkaar lool di ci jiital nag ci sëñ Cheikh Kay mii nga xam ne sunu waajur la sunu sëriñ la te tey mu ñuy dalal te lii ba mu ci yëngu ak yu demee noonu waxaguñ waxi juddu tey ñi fas ñi toog ak moom di wax loolu tamit dana diis lool waaye ngir njëkkante ak waxtu wi ak thème boo xamante ni si bu yaatoo yaatu la boo ciy wax da ngay mel ne kuy wax ci géej doo xam doo mën a gaaw daanaka doo xam fooy tàmbalee ak fooy yem moo tax lépp lu ñu waroon kuñ war a nuyu kuñ war a ziyaare kuñ war a jox wàccuwaayam te yàlla dogal ko yëpp ñu ngi koy jégalu dañoo bëgg a daal di gaaw rek ci waxtaan wi ngir ki ñuy waxtaane ak li ñuy waxtaane nga xamante ni si dafa doon lu yéeme. bismillahi rahmaani rahim kon suñ Cheikh laaj bu am solo nga laaj mooy maanaam ana nañ Cheikh Mbacke Bousso radiallahu taala anhu nga xamante ne si daanaka mënees naa wax ne mooy raidu ilmi al-falak fi hadihi al-manatiq al-gharbi ifriqiya dafa am wax yu am solo yoo xamante ne si daf koo wax lu jiitu lu yàgg a yàgg ba fan yi nag gis nga borom xam-xam yi nga xamante ne si dañuy yëngu ci wàllu ilmul falak te nekk ci réew yi penku yëpp suba am loo xamante ni si zahira maanaam ab phénomène la bu jëm ci astronomie boo xamante ni si day am ñoom ñi cay wax te moom mu waxoon ci lu ëpp téeméer at kon ci gàttal loolu la xew-xew bi nag ci gàttal rek. 1926. waaw 1926 waaw. léegi maanaam mënees naa wax ne sëñ Mbacke Bousso dafa waxoon daal ni xew-xew bi comme niñ ko xamee mooy kaaba gi wala balaa loolu sax moom ci boppam day ab astronomie maanaam day ab falaki boo xamante ne si. manhaj méthode am bi muy yëngutoo ci falak léeg-léeg gi bu ci gëstoo ba ci biir da ngay gis ne li tubaab yi wax yëpp gis na ko li ñuy wax éclipse nga xam ne jant bi bu waree muuroo ay weeru mar a wuuroo weeru war a muuru ak yooyu yëpp da koy xam bu yàgg waaye mënees naa wax ne nag day nit ku gëm yàlla te loolu bu fekkente ne da nga cee dugg di ko wax ka falak yi maanaam xam-xam sukkandiku ci xam-xam bi nga xam tam jëm ci astronomie su boobaa am na lu ci yàlla waxoon wala lu ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon da ngay xaw a fàbbi nit ñi tuuti moo tax yooyu mu koy teg suuf da nga gis tubaab yi di ay microscope léeg-léeg naan barab sàngam jant ba dañ ko fa muur moo xam totalité bi la lépp lay muur wala genn wàll rek yu demee noonu ñu yor seen i microscope di yër ak yu demee noonu yooyu yëpp Sëñ Mbàkke Bousso xam na ko waaye néew na mu ciy wax li tax loolu day bañ su ci dee wax ci wàllu ilmiyan ci wàllu science am lu ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam digle woon muy nañu julli ak yu demee noonu moo xam jant bi dañ ko muur wala yu demee noonu moo tax yooyu da koy bàyyi am na geneen fànn goo xam ne bi gëstu falak it ba àgg ci da nga gis ne lu mu xam la muy kañ lay taw ak yu demee noonu mooy météorologie yi ñuy wax ak yu demee noonu météo maanaam su boobaa loolu lépp da ngay gis ne lu mu xam la ba daf daan am na bayit boo xamante ne si suuf yi moo ko wax di wax mbiri taw yee kañ la ak yu demee noonu bu ko mësan di sara wala mu toog di ko wax wala njaboot gu mag ga kenn toog di ko ci wax bis yi mi taw yëpp dañ koy xam waaye loolu taxutoon nag ñu ba tey ñu xóot ci lu dul maa u nisaan bu fekkente ne daa war a dikk day ndox mu am njariñ bu demee noonu rek lañ cey wax yooyu yëpp ndax dañoo jàppoon ne seen gëm yàlla gu sori bëgguñu woon di def ay tawaqan yu demee noonu kon ndax yooyu amalul diine njariñ lu bari lool
saahira bii xew nag dafa amal diine njariñ lu rëy rëy moo tax sëñ Mbàkke Buso da cee wax yaatal ci lool muy saahiratu taamudi shams ala al kaabati ci langue waa jamono arabi jamono wala musaamatatu shams comme ni nga ko waxee léegi ala al kaabati mooy musaama mooy jant bi dikk tiim kaaba gi tiim goo xamante ne si bu subaa ci 9h25 ci ñun fii ci Greenwich foofa midi 25 temps local foofa da ngay gis ne jant bi dana dem ba du am ker maanaam kaaba gi du am takk ndeer ñu koy war di julli bu fekkee ci ël ba lañ jullee sax imam baki kenn du am lu ko keral ci waxtu nga xamante ni si moom la zawal di jot loolu mooy xew bu subaa léegi am na borom xam-xam yoo xamante ne si wax nañ ci xaj na loolu danañ ci dikk insha allahu taala te ñooñe loolu mooy seen domaine foofa sëñ Mbàkke Buso it waxoon na ci léegi nag loolu ci gàttal rek mooy jant bi rek nit ki at mépp réew moo mën a nekk benn penku lay jóge moom sa wetu ndeyjoor tuuti la lay féetee su la fa féetee mooy réew yi féete fii nga gis ñuy tàng lool réew yi la féete fële càmmoñ daal di sedd lool foofa bu fa demee ba yàgg day toxu si daal di demaat sa wetu càmmoñ nga xam ne sa takkandeer toujours mi ngi demee nee wala mi ngi demee nee ñaari bis kese ci at mi nag moom lay dikk ju kocc nekk ci kaw digg bopp yi te loolu réew yëpp sax du ko am waaye yàlla def na Arabie Saoudite dana ko am mooy xew suba moom lañ fay wax Sénégal dana ko am loolu sëñ Mbàkke Buso moo ko génne ñoo ngi ñaan yàlla loolu lépp nag waxtu yi yàlla barkeel ko ba loolu lépp ñu leeral ko xaj ñaari yoon lay am léegi bu njëkk bi sëñ Mbàkke Buso wax na ci comme mooy moom mooy musaamatu boobu noonu ba mu ci waxee léegi ëpp na téeméeri at ndax buñ fàtte ne dafa wax ne gëstu naa ko fii ci Sénégal te booba maa ngi fii ci Al Azhar fii sëñ Ceerno nekkoon nee na fa laa ko gëstoo ba xam kañ la ci Sénégal gan te loolu léegi nag loolu liñ ciy dégg mooy ma nga fa jógee 1917 dikk Gédé 1918 wala mu dikk fa jógee fa 1917 loolu 1902 la woon kon daanaka 2018 rek mooy sëñ Muxtaar Buso rahmatullahi alayhi moo njëkk a juddoo foofu ci Gédé kon léegi 1918 la kon boobaak léegi mën na téeméer at léegi nag bi mu toogee ba 1928 nag la aji boobu la ko yàlla doog a may nag mu dem daal di gisee ak sëriñ bu baax foofa nee na moom lañ daan sukkandiku ci moom daal di koy waxtaan ak moom ne ko man di la ma daan lii mooy dat sangam lañ waxoon ne moom la al musaamatatu di am téere yi wax na tur yeeg yëpp loolu nag nazariyan la loolu mooy théorie pratiquement nag ana kañ lay am loolu fii ci Makkatal Mukarrama sëñ boobee daal di koy wax ab dat ne ko saaminul jawza lay am loolu weesu na Shaaban bii ñu weesu woon la amoon sëñ Mbàkke Buso daal di wax ne ahlu makkata adra bi shi'abiha waa Makka ñoo gën a xam seen i xur loolu aw léeb la wuñ xam des na ko jëfandikoo fu nekk ku dëkk Dakar sax bu la waxoon dara te yow dëkkoo fa mën nga ne ko ahlu makkata adra bi shi'abiha daal di koy bàyyee ko xam waaye loolu kon aw léeb la waaye waaqi la it ndax ka dëkk Makka moo ko wax dugg ca waaye sëñ Mbàkke Buso ca teggin ya moom daawul tigi ak ta'dil wal jarh yooyu bëgg ko woon bañ na ko ba lépp loo xamante ne si erreur la ci xam-xam sax bu ko dee wax moo xam am mufassir moo ko wax la deme da koy wax noonu rek ne nañ ko moytu waaye du tudd turu kooku mukk foofu dafa wax foofu rek la ca yem daane ne laaj naa ko kii jàng naa ko ci téere yi lii lañ wax mun na ñaari dat yi nag bi ma leen dajalee ñoom ñaar am na juróomi fan yoo xamante ne si moo dox ci seen diggante maanaam li ma Habibu Nabahani wax 1928 1346 ci gàddaa gi ak la nga xamante ne si moom la téere waxoon ahlu makkata nag adra bi shi'abiha kon dool muy bu njëkk bi nga xamante ne si amoon na ci Sha'ban bii ñu weesu loolu sëñ Mbàkke Buso soriwu ci lool ndax wax naa léegi bëggul naan diw juum nag diw juumut waaye daal nee na calcul naa ñaar yi sore nañ 5 jours léegi nag moom ana lu mu wax dafa wax ne nag bub deuxième bi ca la dem daal di kay ca la yaatal maanaam bi nga xamante ne si nag moo war a am suba at mu nekk ñaari yoon la ciy am 2019 njëkkoon naa am kon bii mooy bu mujj bi nga xamante ne si moo war a am suba insha allahu taala bu ci amee du amaat fii ak 2020 te réew yu bari sax yàlla def na du ca am ndax réew yi ku nekk ak sa mawqi géographie rek mooy tax loolu mën faa am yàlla def na nag Sénégal bokk na ci réew yi nga xamante ne si soriwut xattul istiwa lool comme ni nga xamante ne si Makkatal Mukarrama yi loolu lu fa mën a am la Sëñ Mbàkke Buso nag daal di wax ne mi ngi wax ci xibla waaye nee na loolu lu gudd la loo xamante ne si nee na géej la nee na xaj na damay jéem a xool takk-takk yi nga xamante ne si moo ci gën a yomb rek ngir ma wax ko waaye nee na al musaamatatu wala at taamut soo ko bëggee xam dëgg-dëgg te booba comme ay waa Màkka ñun nii xewal gii ñu am ñun boo waa Màkka waxee dara ay météo ak yooyu di am boobu amagut te buñ waxee waa fii duñ ko dégg léegi nag mu doon lijjanti lan mooy xiblab Sénégal te loolu li ci borom xam-xam yi Mauritanie yi wax xañ na bu ko temps bi may ak yooyu yëpp danañ dikk mu ne soo ko bëggee xam da ngay bàyyi bis ba nga xamante ne si léegi musaamatatu shamsi maanaam waa Màkka jant ba ma ngay bëgg a tiim seeni bopp wala Kaaba ga lu ko jiitu ñaari bis nee na yow mi nga xamante ni si da ngaa nekk maghrib muy sawwu rek nee na maghrib googu nag bu ci juum teg ne fu ñu ne sawwu rek foo nekk ci sawwu rek nii nga war a doxee déedéet mu ne réew mu nekk ak sawwu comme waa Touba bu ñu fa nekkee danañ wax Dakar sawwu
te teewut Xombal ak Thiès ak yooyu yëpp seen sowu la ba tey loolu lépp wax na ko nee na Tripoli sax gii muy Tarablusul Gharb nee na ko fa nekk loolu ci sowu waa Màkka nga nekk nee na kon buñ juum teg ne bépp sowu boo xamante ni si moom lañ wax rek yow nga teg ne léegi sowu Sénégal ci la bokk loolu nag bi mu ci dikkee dafa critique ñi nga xamante ni si dañ daan sukkandikoo ci téere yi jóge Tunisie wala Maroc di ko jàng daal di teg ne xibla boobee ñuy wax foofee mooy xibla Sénégal mu ne déedéet bokkuñ dëgg la foofa maghrib la waaye fii maghrib la fee mooy almaghribul arabi xëy na waaye fii mënees na ko tuddee almaghribul islami yooyu mu wax ci wax ju yaatoo joo xamante ne si ku ko bëgg a xam day jafe faaw nga dem ci téeréem bi nga xamante ne si moom la tuddee alxiblatu wa kayfiyatul istidlali alayhi li ahli al xutri sénégal yi wax ju yaatu la waaye almuhim wax na ne kaaba gi dana am bis boo xamante ne si bu dikkee maanaam bis boobu noonu maanaam doo fa gis dara ci ak ker bu fekkente ne zawal jot na foofee mu ne ñun ñi nekk ci maghrib nag bis boobu la ñu war a fexe ba xam ko moom fexe na ba xam ko xañ na loolu dana dikk ci biir waxtaan yi nee na suñ ko xamee bis yi ko jiitu ñun suñ taxawee su boobaa dal di jàkkaarloo ak kaaba gi penku nee na dañ gis ne suñuy takk ndeer day nekk ci suñ ginnaaw waaye su boobaa nee na day topp suñu jëmm su boobaa nee na takk ndeer ba nam féete rek nam féete nee na ka taxaw ci sa ginnaaw nee na bu sampoon bant yow mën ngaa wëlbati ko dem ca kanam bant ba daal di kabar nee na su boobaa moom la kon bu fekkonte ne kii bi may nañu ko sax xañ na bu jàppandi woon am na ay photo kon loolu la ci Sëñ Mbàkke Buso wax loolu mooy almusaamatatu kon léegi boo nekkee almaghribul islami fii ba tey su boobaa léegi noonu nga ko war a xamee mu wax ci wax jooju daan ne bi ma yàlla xéwalee ba ma dem foofu léegi laaj naa ka nga xamante ne si moo fa ëppoon xam-xam muy xalifatu Nabahani nee na wax na ma loolu nee na ma saaminul jawza la al jawza moom it taarifam mën naa gudd lool tuuti waaye mënees naa wax ne benn burju la biñ naan Gémeaux nga xamante ne si maanaam burju la boo xamante ne si fukk ak ñaar ci burju yi ci la bokk nga xamante ne si jant bi day dëkk ak moom léeg-léegi nga xamante ne si ci wàllu càmmoñ la féete asamaan si nga xamante ne si mooy tàmbali ci weeri tubaab yi 21 mai ba 22 mai yuuni nga xamante ne si day mu nekk ci mujjug printemps léegi su boobaa loolu lépp Sëñ Mbàkke Buso wax na ci léegi nag jawsa boobu moom la ko Seex Xalifatu Nabahani wax léegi kon ne ko moom lay xew mu ne bim léegi téere ya lañ ko waxoon wuute na ak loolu waaye nee na kooku moom dugg ci di ko critiquer waaye nee na seet naa ñaari dat yooyu daal li am solo mooy seet naa ñaari dat yooyu léegi muy dat yoo xamante ne si boo seetee nee na sore nañ juróomi fan kon loolu ci gàttal wax nañ dat bi nga xam ne moom la Seex Nabahani wax ca dat bu njëkk bi maanaam bi mu njëkk am ci at bi Cheikh An-Nabahani bi mu wax Sëñ Mbàkke Buso neen téere yu njëkk yi li lañ wax nee na léegi diggante bi xool naa ko nee na juróomi fan dox na seen diggante distance léegi kon loolu moom da cee xaw a mandu tuuti waaye bi nga xamante ne si ni mooy xew suba ca la wax daal cee dogg daal ko yaatal bu baax a baax kon léegi bu boobaa boobu day mel ne mënees na caa dugg bu subaa la fukki fan ak juróom benn ci weeru juillet bi nga xamante ne si ci weeru tubaab yi la waaye bu subaa la ñetti fan ci weeru juillet bi nga xamante ne si moom la ñuy wax al ashhur al falahiya wala ñeneen ñi di ko wax al ashhur al amazighiya wala ñeneen ñi di ko wax al ashhur al ajamiya mooy ñetti mois yi ngeen di seen ñetti mois moo am bi mooy yuliyu bi nga xamante ne si moom la Sëñ Mbàkke Buso di faral di jëfandikoo ñi yëngu ci fëlëk ñi ci ëpp moom la ñuy jëfandikoo bi mooy bi nga xamante ne si mooy weeru wolof maanaam weeru jullit nga xamante ne si mooy weer wi la topp moom bi mooy bi nga xamante ne si moo gën a siiw mooy weeri tubaab yi kon téere bi boo koy liir léeg-léeg nga gis mu naan la yuliyu bul teg na yuliyu bi mu wax mooy juillet biñu meen rek léegi Sëñ Mbàkke Buso lu mu wax foofu dafa wax ne wa bayaanu thalika mooy kullu baldatin nee na takunu shams yaminahu taaratan wa yasaarahu taaratan uxra nee na bépp dëkk boo gis nee na jant bi léeg-léegi daf koy féete ndeyjoor moom laa doon wax léegi su fekkente ne ñun Sénégal la réew yi féete Afrique du Sud yu demee noonu ak lu féete nii rek janu mooy gën a tàng léeg-léegi mu ne jant bi dafay féete wetu càmmooñ mooy jamono ji nga xamante ne si européens yi dañuy tàng nga xamante ne si koor gi ñu weesu ci lañ nekkoon nga xamante ne si moo waraloon seen waxtu koor yi di gudd lool bañ koy jàmbat léeg-léeg nga gis réew moo xam ne day wër ñaar fukki waxtu ak yu demee noonu doog a dog nee na loolu léeg-léegi day am mu ne nag fa innaha tusaamituhu kulla aamin maratayni fii yawmayni mutawaziyayni nee na at bu nekk nag jant bi moom réew yi da leen di féete ndeyjoor wala mu féete leen càmmooñ am maa nag jant bi dikk ba ci digg bi nga xam ne bu doon kaaba gaa léegi day dikk tiim ko ba kaaba ga du am ker nee na loolu ñaari yoon kese lay xew ci bis bi lay xew ci at mi ñaari yoon léegi bu njëkk bi moom lañ doon wax léegi bu deuxième bi nga xam ne moo war a xew suba nag moom ci lañ war a gën a bëgg a yaatal nii léegi nee na su boobaa yan alimu azillu indahu fihima bil kulliya nee na ñaari xew-xew yëpp bu amee nee na ker moom doo ko gis ci wetu kaaba gi te loolu mënees na koo gis moom it ci photo yi
mu ne wasaanihima nee na ñaari xew-xew yooyu nag bi ko ñaareel mooy saabion asharata sarataan nee na mooy burj bii ñu toll mu naan ñu naan ko sarataan nee na su boobaa kañ la cay am mooy alxamis wala ishrin mooy ñaar fukki fan ak juróom mu ne nag waxu moom attention wala ishrin nee na ma ngi am ci 29 juillet bi ñu doon wax léegi juillet bi ñu doon wax léegi wala mu am ca première ba léegi nee na première ba nee na ca la tasaamutu shams di am première juillet léegi loolu moo doonoon dimanche tey jii la altine sëñ Mbàkke Buso démb la wax ne moom la war a am muy benn bi sëñ Mbàkke Buso waxee loolu léegi am na ko ñuy wax Mulhim Hindi moom mi ngi dëkk Arabie Saoudite chercheur la ci wàllu astronomie mi ngi nekk ci université Malik Abdul Aziz moom dafa wax ne altine tey jii la am kanaan ku ñuy wax Mouhamed Abou Zahira moom dafa wax ne suba la ne yow mu salaasa la moom moo jiite association bi nga xamante ne si lépp lu jëm ci wàllu falak ci Jidda moom moo ko jiite léegi kon sëñ Mbàkke Buso nee na dimanche Mulhim Hindi nee na altine Mouhamed Abou Zahiri nee na talaata maanaam kon sëñ Mbàkke Buso moom mi ngi mel ne kuy dund ku nekk jamono bay warante ak ñi nga xamante ne si boo seetee amaguñ sax 50 ans daanaka ñoo ñëpp seen i photo yi jàpp ni na xaj na technicien bi bu kiyee dana ko mën a kii ku leen bind ci Google wala YouTube wala yooyu yëpp da nga gis seen i xibaar ak lañ fa jiitee ak seen i dayoo ci xam-xam bii léegi nag sëñ Mbàkke Buso bi mu dafa mel ne ku xamoon ne ñaar ñii danañ wax loo xamante ne si dana xaw a am ak rapport dana xaw a jege ak bis yi dafa am lu am solo lu mu waxaat mu ne waalam anna al musaamatata al xaqiqiyata innama takunu fi yawmin waahid nee na jàkkaarloo googu nga xamante ne si léegi jant bi moom lay jàkkaarloo ak kaaba gi nee na benn bis kese lay am fi sanati ci at mi aw fi yawmayni wala ñaari bis benn bi moom weesoo na Sha'ban ñun bi ñu wax mooy bi nga xamante ne si dafa war a xew suba kama zakarna mu ne waaye nag foofu fi la tënkaate wax ji nga xam ne waxam day dugal waxi Mulhim Hindi waxam waaye day dugalaat waxi ki nga xamante ne si mooy Mouhamed Abou Zahira ba tey mu ne waaye yawmul musaamatati boobu nag nee na jant nee na buñ ne laa tey jii la nangam di xew nee na bis ba ko jiitu wala bis ba nga xamante ne si moo topp ca moom nee na ñaar yooyu yëpp même liñ la wax ci bis bii da ciy am ci misaal suñ ko doon misaal mënees naa waxoon ne oto boo xamante ne si dafa dikk ci ak lëndam yor ay faar lamp yu leer ni nga xamante ne si bu agsee bu duggee ci kër taal lamp yi gis nañ ni kër gi day leer ba tey dafa xaj na dañ koy bëgg a ubbil rek mu jàkkaarloo kër gi su agsee ba ci ëtt ba noonu it kër ga day leer ba tey su demee ba ca gën a jege it kër gi même lamp yi day leeral fépp waaye bis bi nga xamante ne si moom la agsi ci ëtt bi wala waxtu mi fi agsi moom wenn la maanaam jant mooy loo xamante ne si nekkul ne bu nekkee ndeyjoor bay dikk di tiim nit boppi nit ñi day jékki-jékki rek dikk déedéet day dikk di ko gën a jege di ko gën a jege di ko gën a jege bis bi ko jiitu nag day nuroog lool bis bi nga xamante ne si ci la loolu di xewee ak bis ba ca toppaat maanaam aw doxinam noonu la demee loolu moo tax léegi li nga xamante ni si moom Sëñ Mbàkke Buso tënkaan na wax ji ñaari falaki yun yooyu yëpp li ñu wax ñaari falaki yooyu kenn ku ci nekk li mu wax ak li Sëñ Mbàkke Buso wax ci biir ñetti fan yi la waaye leeralaat na daa ne bis biñ la wax ne la ci la benn bis lay am waaye ñaari bis yi ko séq yëpp même chose mën naa am moo tax démb ak bëkk démb sax soo taxawee dal di jublu penku suñ demee ba nga xamante ni si nee nañ 9h26 jot na ca Makkatal Mukarrama tolloog fii moom astafurlah midi 26 jot na foofu wala 27 ci Greenwich si 9h26 nga taxaw fii ne boo taxawee yow mën ngaa xam mboolem loolu mënees na cee ak jàkka yi nga xamante ne si dañoo jubluwul xibla ak yu jublu xibla tey jii am na ñoo xamante ne si wax nañ leen ko ci dëkk bi bañ def ko fii ci Ndakaaru ak fii ci Touba bu fekkente ne da ngaa taxaw ci bunt bi nga xamante ne si te loolu suba képp koo xam ne bëgg na ci lu ko gën a leer jàkka joo xam ne wala fépp foo xam ne yaa ngi ta akut ba xam léegi jublu na penku jubluwul penku boo taxawee ci buntu sow bi bu fekkee buntu sow bi jublu na jàkkaarloo na direct ak mihrab ba soo taxawee 9h25 wala 26 booy xool jant bi xamal ne waxtu woowu noonu fi ne mi ngi tiim kaaba gi te soo demoon ca kaaba gi su boobaa du am ker loolu ana lu muy jariñ nee naa léegi Sëñ Mbàkke Buso bu doon ay éclipse yeeg yu demee noonu moom du ci wax amulul njariñ daanaka dañuy dem julli ji loolu rek foofu lañu ci lislaam taw xiif boobu lañ ci wax su doon ay taw ak yu demee noonu it bu du taw bu am solo boo xam ne mag ñi dañ daan barkeelu ndox mi du wax kañ la du def ne waa météo di ca wax ndax loolu it affaire gëm yàlla la wala yu demee noonu xaj na loo xam ne bëggut di jiitu taw ko lii nag julli daf ci aju moo tax mu di ko wax soo demee taxaw bu suba maanaam 9h bu jotee tey nag doon na niise ka waaye saa su niisee rek jant bi dana génnaat natt nañ ko ci jàkk yu bëree bëri soo taxawee ci bunt bi nga xam ne moo féete sowu soo xoolee da nga gis ne sa takkandeer dafay jëm ginnaaw yow sa kanam jublu penku su boobaa boo waxoon nit ne ko léegi man demal ca sama ginnaaw fa nga xamante ne si fa la sama bopp yam ci takkandeer bi nga sampal ma fa ab bant mu samp ba pare soo tuxoo daal di dem ca ginnaaw bant ba su boobaa bant bi fiitale penku yow mën nga ne allahu akbar su boobaa foofa xibla la fi ne kon loolu di lu am solo loo xamante ne si takk-takk bu rëy la boo xamante ne si waa Arabie Saoudite dañ ko wax fan yi yëpp ñu ngi koy wax ne fépp fu nit nekk ci al alamul islami
heure bu mën a doon Sénégal 9h la fi waaye boo demee réew yi jiitu Arabie Saoudite mën na faa naaj fu mu ci mën a doon rek sa takkandeer al ittijaahul mu'aakis fa nga xam ne mooy sa kanam foofu la penku féete bis boo sampul woon bant fa sa bopp yem rek su boobaa boo wëlbati koo dem ca bant ba moom mu féete la ci kaaba gi xamal ne léegi penkoon ko loolu xaaxida la boo xamante ne si bu mën naa nekk sa saatir bu waaw kay waaw nii ittijaahul xibla fil jihatil mu'aakisa li ittijaahi dhill gis nga yaa ne waa ji fu ñuul fu rëy fii waaw mooy ginnaawam fii ni mooy sow flèche bële fa mu jëm waaw mooy penk waaw soo waxoon ab xale ne ko léegi cat maanaam bant bii mooy nit ki waaw bant bi nit ci ginnaawam mooy ginnaawam fii ne bu fekkonte ne catu ker gële fa la nit samp ab bant bu mel ne bii di nit ki taxaw waaw ba mu dëgër rek su boobaa ëllëg bu bëggee julli wala bu bëggee am jàkk loolu lépp fi ne mën na dikk ba fee ba nga xamante ne si léegi moom bant bi féete na ko penku rek mu ne allahu akbar te du dañ tey jii fii ci kër sëñ Abou Sall xool naa ko fi sëñ Abou Moussa fee ca Parcelles Assainies xool na ko ci jàkkaam jàkk yi nga xam ne dafa jublu xibla nag moo ma tax di wax yi nga xamante ne si surtout ñu xam xibla ñoo ko natt yooyu yëpp su boobaa waaye foo xam ne jàkk ni ko fa te nit ki bëgg a xam xibla loolu nag du xam-xam boo xamante ne si kon xam-xam la bu yomb sëñ Mbàkke Buso ba nga koy wax ak léegi mat na téeméeri at ndax wala ëpp na ko man maa koy tënk ci téeméer rek ngir ne nee na lasar laa nekkoon booba te dem naa Gédé te 1918 la te 2018 ñoo ngi ci wala 2019 kon téeméeri at ak benn bi mu ajee ak léegi daanaka juróom-ñeent fukki at ak benn te ba mu koy bind mi ngi lasar sañcagul Gédé te 1902 la dikk lasar nga xam ne mën naa dem ba 1902 te loolu ay ñoom Paul Marty tubaab yi nga xam ne dañ fee nekkoon nga xam ne jubuwuñu woon yoonu murit sax nga xamante ne si ñu xaw a noonu sëñ Touba lañ ak cheikh yëpp teewul moom buy wax ci sëñ Mbàkke Buso da ngay gis ne lii da koy wax toujours naan moom jëmm la joo xamante ne si da daan yebal ay espion yoo xam ne sax da koy wax ne sëñ Mbàkke Buso mooy ki nga xamante ne si heure yi boppam la yor yorut heure bi nga xamante ne si moom la waa Greenwich si di jëfandikoo ak ju demee noonu kon loolu bëgg nañ bu subaa dana am solo lool wax dëgg yàlla nit ñi natt ko ngir xam sëñ Mbàkke Buso loolu nag jàpp naa ne dana tax ñi gën a xam liggéeyam ak diqa gi nga xamante ne si amoon na ko moom sëñ Mbàkke Buso léegi nag loolu def na ko loolu ma nga war a xew ci Arabie Saoudite léegi nag ndax mën naa xew Sénégal xam nga li ko wuutaleeg borom xam-xam yi yëngu ci fëlëg fii ci Sénégal yëpp mooy ñun ñëpp ñoo bokk téere yu ñu jàng suuf si moo fi jëkk sëñ Mbàkke Buso ñoom ñëpp ñu bari jàng daan nañ ko jàng astronomie waaye nag wax dëgg yàlla téere boo ci lii da nga xam ne kii luñ taalifee Maroc lay wax mooy waral nga gis ñu julli 2h30 2h15 ak yu demee noonu fii ci Sénégal nag ana nan la fi defee ay ijtihaadaati boppam bala waa Arabie Saoudite di wax naan suba la taxamudu shams gis nga sëñ boobu may sëñ bii mooy mu ngo mooy mulhim hindi baaxidun falaki bi jaamiati al malik Abdul Aziz ash-shamsu tataamadu tuamidu fawqa al kaaba loolu la tuamidu shams fawqa al kaaba la bëgg wax wala tataamadu shams tataamadu kese léegi nag sëñ Mbàkke Buso ana naka la defee ijtihaad ba andi ko fii ci Sénégal maanaam yemul ca Kaaba ga toll fii di ñu ko wax surtout booba nga xam ne nit ñi mën a aji bëriwut mu ñuy wax Kaaba ga rek toog fii ci Sénégal déedéet dafa fexe ba loolu moom ci boppam mu ne man maa toog ci Daarul Mannaan ci Al Azhar nee na bis bu yàlla sàkk at mi may xool jant bi nee na di ko def ba bis gis boo xamante ne si am na bant boo xam ne dama koo samp moom it xaj na sëñ bi dana ko andi nee na ma gis ne moom it keram day def na Kaaba ga ca Makkatal Mukarrama ca réew yi penku du am ker su boobaa nee na loolu mu wax bis bi mu xew fii ci Sénégal def ko ay bayit ne tusaamitu shams Tuuba nangam ba mu àgg léegi loolu mu andi ko fii ci Sénégal waaye yemul andi gi mu ko andi ci Sénégal mu fexe ba tuxal ko ndax li ñu doon wax léegi sa ker moo lay féete sowwu ngir yow nga mën a xam penku waaye mu dem andi ci créé ci loo xamante ne si sa ker moo lay féete penku ngir nga mën ko xam nga xam ne su boobaa du doon zawal waaye mi ngi doon asr ci la waxee naan li sillika sillil asra min yëpp fu bay lidin ila tayihi in kunta fi maa yali Touba nee na saa soo nekkee Touba nee na bu fekkee bëgg ngaa julli takkusaan weer wi ñu naan février waxut février bii nag ñu xam bee mooy bi ma doon wax léegi buñ ci amee fukki fan ak ñaar ba kat ñi cay am ñaar fukk ak juróom-ñeent ñenn ñi fukki ak juróom-ñeent ñaari dat yëpp am na ay wuute nee na su boobaa boo fekkee yaa ngi li sës ak Touba li méngoo ak moom loolu moom am ab yaatuwaay nee na su boobaa boo bëggee julli takkusaan nee na foo toll fa sa takkandeer jublu rek neen allahu akbar nee na su boobaa foofaa penku jublu loolu moom moo ko ci dolli moom su boobaa loolu moom waa Màkka waxuñ ko loolu moom moo indi ay ijtihaadaati boppam ba indi ko Sénégal daal di koy wax nga xam ne bu nee ardu Touba waaw mi ngi jublu boo taxawee jublu penku tàllal say loxo waaw kay ba fu mu mën a yem rek fu mu mën a yem mook Touba waaw mu ngoog loolu la naan al ard maanaam yaatuwaayu Touba loolu kon moo ko fi indi loolu ay bayit la yoo xamante ne si wax na ay wax loolu nag ba mu koy wax day lu am solo bu ñu fàtte ne Touba toll na temps fi ne ab soorool amu fa nit bu fa dikkee doon gan su tekku san jotee du xam fan la Touba booba ay jumaa yi amagu fa ay soorool ak xubba xam nga li muy jëriñ daanaka mooy dalay wan mihrab ak yu demee noonu booba yooyu yëpp amagu fa ba mu koy wax
am na kilifa gu ne ma sax lii mag ñu njëkk ñi dañ ko daan mokkal kilifa yu mag yi. kilifa yu mag yi am na ku ne ma sëñ Abdul Quddus Mbàkke moom maam Cerno rahmatullahi alayhi wa ridwaanu nee na moom ci boppam mos na ko koy topp tooloo. ne ko maa ngi ko njëkk a gisee ci sëñ Moodu Xabbaan nga xam ne mag ñu njëkk ñi yëpp yoroon nañ ko dañ ci daan tegtaloo ko waaw da ko waaw nga xam ne dañ dikk ko wutloowaat ko mag ñu njëkk ñëpp yi dañ ko yoroon. léegi nag bi mu defee noonu sëñ Mbàkke Buso ba def ci ay bayitam wax ci ay wax yu baree bari indi ko Sénégal yëmul foofu léegi daf ciy defaat yeneen ijtihaadaat yoo xamante ne si yu baree bari la ba àgg na ci yemaliwu ko jëliwu ko Makka daal ko indi Sénégal ngir waa Sénégal xam ko waaye daf ko génne daal ko yóbbu ci sous-région bi yëpp. suñu Sénégal gi nag macha allah ñu bëree bëri moom it amul woon benn xarma yàlla ak benn tariixa yëpp dañ daan sukkandiku ci moom ku nekk xam na ko loolu boo ci duggee da ngay kii ba fi mu ne xaj na boo ko waxee sax waaye fi mu ne tariixa bu mag mi ngi fii ci Sénégal am na benn mbokk Bousso bi mu ne dem na fa nee na mu ne ko noo sant mu ne ko Bousso mu ne ko ndax xam nga ku ñuy wax Assane Bousso nee na noonu la ko waxee nee na mu ne ko waaw mu ne ko gis nga jumaa ji moo ko jubale xibla waaw loolu xaj na boo ko dee wax léegi nag jël tudd benn tariixa wala yu demee noonu waaye fii ci Sénégal ñu ràññee ko ci diine kon loolu it daana ci liggéeyal ay tariixa waaye yemale wu ci tariixa yi waaye dem na ba génne ko Sénégal maa ngi liir benn Mauritanien boo xamante ne si day wax ne damaa dajeek al-allaamatu docteur Ahmad Kouri sëñ Tuubaa lañ ko tudde nee na ibnu Mahmadi hafisahullah nee na ñuy waxtaan ci Cheikh Ahmad ibn Ismu ad-Daymaani radiyallahu taala anhu borom xam-xam bu mag la doonoon taalibe sëñ Tuubaa ba tey nee na Ahmad Kouri nee na ne ko man maa ngi sukkandiku ci bi may jubale xibla bi jàkka ji nga xamante ne si moo nekk ci masjid bi nga xamante ne si mooy masjidu Yaaba wuldu Mahmadi ci dëkk bi ñuy wax Tayaarat ci Murtani nee na maa ngi sukkandiku ci taalif boo xamante ne si nee na ki ko def mooy Sayyid Ahmad ibn Ismu ci ilmul falak nee na téere ba ma ngi ko tudde Buluughul Ghaaya mu ne moom Cheikh Ahmad ibn Ismu daf cay wax ne ñu bàyyi xel ne Cheikh Ahmad ibn Ismu mii mooy sëriñ ñub Mouhamad ibn Ahmad Misk mi nga xam ne moo taalif Karaamaatu Cheikh Ahmadou Bamba moo taalif Fatawa Ibnu Taymiyya fil Mizan ak yéen ak téere yu bëri bëri fan yi génnoon ab téere di borom xam-xam bu mag ci Mauritanie bokk ña fa ëpp xam-xam. Ahmadou ibn Yusuf mooy sëriñam nag moom. mooy sëriñam. Ahmadou ibn Yusuf nag sëñ Tuubaay sëriñam. sëñ Tuubaay sëriñam ba tey. waaw ku jàmbar la woon moom it ci wàllu xam-xam. léegi Ahmad Kouri nee na maa ngi sukkandiku ci téere boo xamante ne si moom moo ko taalif mi ngi tudd Buluughul Ghaaya. nee na daf cay wax ne bu ñu àggee ci bis sàngam ci Mauritanie xibla bi fa sa takk ndeer jublu foofee la xibla jublu moom Ahmad Kouri mu teg ñi nag waaye man ba mu ko waxee nee na yem ma ci loolu di ko def nee na natt naa ci jàkk yu bari waaye nee na biñ demee ba Google am ci internet nee na léegi damaa fexe ba natt ko nee na moo Google mu ne ba ma ko nattee muy benn maanaam doon lu am ak dëqa lool di ko yéem mu ne sëñ bii may wax ni mu teg ci ni xaw ma nee na mu ne xam ma moom Ahmad Kouri ma wax lii nee na xaw ma benn borom xam-xam ci Mauritanie ku ma mën a lënkale ak Cheikh Ahmad ibn Ismu ci xam-xam ku dul Cheikh Mouhamadul Almaami nee na ñoom ñaar ñooy ñi nga xamante ni si koo ci gis taarif na ci madda boo xamante ni si xëytu taqlidiya maanaam du ay fiq ak ay tasawuf ak yooyu nga xam ne moom da ngay dikk ñi jàngal la ko déedéet nii sëñ Mbàkke Buso def nga xam ne da ngay créer dara loo xamante ni si yow dafa am lu ca borom xam-xam yi l'islam waxoon yow nga def ca say ijtihaadaati bopp ba créer ci nee na xam ma ci Mauritanie ku mel ne Cheikh Mouhamadul Almaami ci loolu wala ku mel ne Cheikh Mouhamad ibn Ismu ngir ñi xam sëñ Mbàkke Buso di xam nag ci waxuma la ci internet yi yeeg yooyu ni mu ci ànd ak ñoom fi ne Cheikh Mouhamad ibn Ismu moom nga xam ne mooy ad-Daymani radiyallahu taala anhu doonoon taalibi sëñ Tuubaa bu mag ba dafa am ay lettres yoo xam ne da si bind na ko sëñ Mbàkke Buso fi ne gis nga lii muy wax sax naan nee na ker ga fu mu jublu ci Mauritanie foofu la sa takkandeer jublu yooyu yëpp ay istifta yu mu def la ci sëñ Mbàkke Buso wax ko gis naa mu bind ko leer di ko laaj yooyu waaw kay bokk na ci lam ko laajoon ne ko inni as'alukum anil haqqi alladi la shakka fihi maahu fi ta'yini ra'sil hamal maa ngi lay laaj dëgg goo xamante ni si du am benn sikki sàkka ci nga wax ma liñ naan alxamal lan mooy rës ba moo laa yoon sëñ Mbàkke Buso lu wajadtum kitaban fi istixraaji atwaalil bilaad ndax mën nga maa wax benn téere boo xamante ne si dama ciy xam li ñu wax léegi enraad yi waaye lii moom al atwaal yi waaw sëñ Mbàkke Buso bu ko cay tontu day dem ba dugg ci Greenwich heure bi waa Angleterre yor nga xam ne ñun sax moom la ñuy tudde suñu heure te fekk suñu heure da ko cay wax ba ko cay wax yoo xamante ne si xaj na waxtu yi duñu ko may waaye yéemi gëm yéemu da nga naan kii ana fan la xamee woon loolu day dem ba ko cay wax xattu zawal ba tey ana fan la jógee maanaam réew mu nekk ak temps local am Égypte mu dem ba tudd cité Égypte dem ba naan ko ñoom Firawna yu njëkk yi sax Ahramatul Giza loolu ñu jàng Égypte ñëpp xam nañ ko mooy pyramide bi nga xamante ne si moo nekk ca Giza nga xam ne ci wetu Alqahira la nekk xëy na Qahira sax màgg na ba dab ko léegi ba Giza ab département la waaye mi ngi ci biir Qahira wala ab région mu naan ko léegi bu àggee foofa Firawna yi foofu lañ waxee ne léegi ñoom ñi ngi seen digg bëccëg
bu dee waa London xattu Greenwich boobu fii ni mi ngi tolloog ay Malais yu demee noonu bu dee Sénégal nag dañoo am suñu heure locale boo xamante ne si Sëñ Mbàkke Buso ba tey moo dikk génne ko li ma la wax léegi ne la baraana koo xamante ne si daana yëngatu ci ilmul falak fii ci Sénégal ak sous-région bi waaye boo xoolee da nga xam ne dafay sukkandiku ci téere yu jógee diggante Tunis ak Maghrib ndax li la koy wéral mooy ay 2h30 2h15 yooyu la ñuy julli déedéet Sëñ Mbàkke Buso nag bi mu dikkee loolu la njëkk a critique daal di wax nag heure bii ñuy julli du noonu nee na ñun waruñoo sukkandiku ñoo xamante ne si seen heure du heure locale du suñu heure locale te loolu boo demee ci pays développé yëpp noonu la Amérique da nga fay dem gis wilayaat yi état bii am heure bii état bii am heure bii ndax day am noo xam ne bu ko soree rek waratuñoo bokk heure ñun nag gis nga fii ba Abidjan mën nañoo bokk heure kon loolu warta nekk loolu moo tax mu indi heure boppam boo xamante ne si fi mu ne bu Big Bang wala noonu lañ ko daan waxee léegi defe naa Elisabeth II lañ ko tuddee montre boobu daan fëgg te yéen mag ñi daan déglu BBC ngeen xam ko bu baax a baax montre boobu ñun ci la ñuy sukkandiku bu London ne am nañ midi ñun ñu ne midi déedéet mu ne déedéet buñ ne une heure mu ne waaw am nañ une heure fi ne ci temps bi ci Touba masalan dañ naan dañuy julli une heure demi bu boobaa Sëñ Mbàkke Buso moom midi demi lay wax nee na ñoo ñu jiitu ñooñu jiitu kon loolu mooy temps local Sénégal bi nga xamante ne si ba tey loolu tamit daf ko génne woon waaye loolu dama ko ci poroxandoon dugal nii rek waaye ñoo ngi woon ci xibla ak li xew ak Sëñ Mbàkke Buso yenn effort la ci def ak naari gànnaar yi nañ ko ci taggee yu demee noonu naka la ci dëppoog waa internet ba nga xamante ne si léegi loolu dafa doon xam-xam boo xamante ni si des ko war a vulgariser yaatal ko nit ñi xam ko waa réew mi xam ko di ci mën a sukkandiku ngir njariñ yi ñu amal daanaa dégg magi ga day ne heure boobu buñ ko adopté woon sax nee nañ lenn mën naa wàññi ko bu baax a baax muy temps bi nit ñi def léeg-léegi suba gi di gudd léeg-léeg su kii bi di gàtt lépp sukkandiku ci temps boo xamante ne si du suñu temps rek moo ko waral léegi nag bi nga xamante ne si léegi def na noonu ci xibla dafa am loo xamante ne si sëriñ yi gànnaar yi ba tey dañ ko wax ci Sëñ Mbàkke Buso tam jëm ci xibla ba tey ngir génne googu mu ko génne la mu wax ci màkk rëy gim rëy Cheikh Abdul Xaadir ibnu Cheikh Mouhamadul Amin mi nga xamante ne si ci ak tarixatul xaadiriyya lañ bokkoon almustainiya nga xamante ne si ñoo ngi ci profité sax di jaal xam nga fan yi waaw Mouhamadou Salim ibnu Cheikh almustain alkumlili xam nga dafa noppalu ci nool kii ci ñoom nag dañoo doon wóolari Sëñ Mbàkke Buso lool doon wóolari Sëñ Tuubaa lool ndax sëriñ bi noppalu fi ne nii nga xam ne defe naa délégation Sëñ Muntaxa ma nga fa sax bàyyi taxam mooy Cheikh Abdul Xaadir Kumlili kon ñoo yàlla na ko yàlla yërëm moo waxoon ne moom nag moo waxoon ne li Cheikh Mbàkke kitaabun fil mawaqiti yaa ni'mahu min kitaabin kal yawaqiti moo waxoon ne Sëñ Mbàkke Buso de taalif na ci ay waxtu téere boo xamante ne si nee ne téere bu ni mel amut dafa rafet ba mel ne ay wurus yaaxut ca la waxee ne li ahli Sénégal abda cheikhu xiblatahum wa waqata zuhra fiihi ay tawxiiti nee na waa Sénégal Sëñ Mbàkke Buso feeñal lan la leen seen xibla moom cheikh ku dëkk Mauritanie di borom xam-xam ya fa gën a mag moo wax loolu loolu nag buñ ko waxee te Sénégal réew mi am l'islam am fi junniy at nit mën na ko wax ne la ah loolu de wax dëgg yàlla Sëñ Mbàkke Buso ma dugg téeméeri at kii naan feeñalal na suñu xibla loolu boo duggee ci téere bi ak yi mu doon wax ci Makkatal Mukarrama da ngay gis moom ci boppam moo koy critique Sëñ Mbàkke Buso nee na jàkk yu bari su ma fa demee gis naa ne mutayaamin nee na bu penku jubee nii dañoo ndeyjoor ba mu ëpp léeg-léegi nee na dañoo càmmooñ ba mu ëpp loolu ñun ñi dañ koy xam te xamuñ dara waaw léeg-léeg da ngay dem ci jàkk ñi koy toj ne la dañoo bëgg a tegaat xeer wa nattuloowaat la jàkka ja da ngay gis ne lam mooyoon ëpp na 2 mètres ëpp naa def loolu sëñ Moustapha am sëñ baaxee yàlla na ko yàlla sàmm day ko am ak wattu am na ko ne ma saa su mu ànd ak moom di tukki damay gis léeg-léegi suñ demee ci jumaa di julli mu génn dem ba ci biti ñeneen ñi la xam foofu mu dal di julli su boobaa du ko nangoo wax ndax loolu it du ko nangoo wax ñëpp bokk ndax ñoom boo leen ko waxee duñ ko mën a dégg nga xam ne loolu problème mu jàkk yu xaw a ñàkk a jublu xibla ndax ñi bàyyi xel ne penku ak xibla bokkut penku mooy charq rek maa ngi fotoxlu ci loolu waaw dafa am benn dëkk bu ma mas a jógee dikk di nuyu Sëñ Suwaybu ni ko barab sàngam laa jógee mu ne moom seen jàkka yaa ngay kii rek bi mu ma waxee jàkka yaa ngay kii ba ma ñibbisi damaa yéeg ci benn étage tiim dëkk bi waaye damay gis ni jàkka yi am na ci yoo xam ne bu ñu doon dox danoñu daje wallaahi waaw kon xam nga ñoom ñaar mënuñoo bokk problème bu rëy fii ci Sénégal te kenn mënu ko tudd ndax lii Sëñ Mbàkke Buso indi léegi ci ñu mujj ñii bu njëkk nag nee naa la amul benn xarma yàlla ak tarixa lépp lu mu ci mos a wax mas na koo wax tarixa yi ñu jëfandikoo ko léegi nag problème mu ay fii laa bokk dafa tax xaj na lii sax boo koy wax dañuy teg ne fi ni waxtu yii boo koy wax dañ naan jàkkay murit nangam yooyu noonu xaj na loolu nag def na ab xaajis bu rëy waaye boo seetee képp koo xam ne da ngaa teg ne lii mouridisme rek la wala yu demee noonu fi ne tey duggal ci Google nga xool waxtu julli yi nga xamante ne si léegi Muslim Pro mi ngi koy joxe da ngay gis ni mu toll ak Sëñ Mbàkke Buso waxtu yi mu wax ne fi ne jant bi ci lay fenk moom la calendrier bii di wax ci misaal suba la as-sulaasa di talaata nga xam ne jant bi mi ngi war a fenk 6h52 xool ko
bu subaa fi ne jant bi mi ngi war a so 7h42 du changé loolu yàggee dañ ci sukkandiku ci ay météo gi dama noonu di ko xam loolu liggéey na ko bu yàgg léegi loolu ci la ñuy jëfandikoo mu ciy wax ay mbirum koor yi dog xëdd yooyu di yu am solo yoo xam ne macha allah BBC tatbiq muy application bi ñu defoon réew mu nekk ñaata waxtu lay woor gis nga ni ñu dëpp ak sëñ Mbàkke Buso kon loolu di woo xamante ne si dafa jot waa Sénégal war koo xam te bañ a wax ne fii la jógee wala fii la jógee sëñ Mbàkke Buso amutoon ak benn xaar ma yàlla benn tarixa li mu def ñëpp mën nañ koo jëfandikoo waaye man gis nga nee naa la waxtaan bi sax baxrun la saaxila la doo xam fooy wax toujours da ngay dugg fii duggaat fii waaye ñoo ngi woon ci wàllu xibla kon Cheikh Abdoul Khadir nee na li ahli Sénégal abda cheikhu xiblatahum wa waqata zuhra fihi ay tawqiit wa waqata zuhra fihi ay tawqiit am na bant boo xamante ne si ba tey xëy na technicien bi danañu mën a dimbali ñëw na ko bant la boo xamante ne si moom la ñuy def gerte loolu la ñuy wax al mizwalatu am na sunu mbokk koo xamante ne si ku baax la moom it mi ngi bokk ci tarixa yi fan yi di ko na gere gane suñu bi ma ko wanee mu ne ma maa ngi ko mas a gisee Fass Maroc foofu rek laa ko mas a gisee nee na man mënu ma ko tiim di ci xam heure nu ngeen ciy xamee heure xaj na bu dikkoon ak yu demee noonu des na ko mën a xam moom muy montre bu am solo boo xam ne ci la ñuy sukkandiku ngir temps local boobu noonu ma la doon wax léegi mu am ko waaye ba tey li ma lay wax ne sëñ Mbàkke Buso waxuma la ay internet ko Google nga xam ne ay tubaab a ko liggéey te foo ci dugg léegi foofu am na lu ci mat a leeral tuuti Muslim Pro boobu bu duggoon tey di xool waxtu julli yi demee noonu sëñ Mbàkke Buso day dëppoo ak moom fajar léegi lu mel ne tisbaar dañuy xaw a wuute tuuti foofu li ci mat a leeral mooy sëñ Mbàkke Buso moom bu fekkente ne bant boobu dikk na fi nga xamante ne si fii la midi di jote maanaam zawal jot na léegi moom sëñ Mbàkke Buso du julli su boobaa ndax Maliki la te Maliki dañuy wax ne dañoo bëgg loolu nag bu ñu demee ba nga xamante ne si takk ndeerub lépp loo gis daan maanaam bu ñu demee ba zawal googu jot ba nga xam ne ker gu tuuti googu jant bi zalat an kabidi sama yi tekke tuuti doo ko julli moom su boobaa nag su foofu daanaka fu boobaa que sëñ Chouaïb bu yéen ñii ko xam sëñ Chouaïb bu loolu mosaanam gis nga mu bés ñi sonné wane ne zawal jot na waaye nag dañuy toog tuuti doo ko julli moo tax su dee ci application yi jóge Arabie Saoudite tewéet wala réewi jullit ñi ñoom su une heure jotee rek 3 rek jàkk yi sukkandiku ci ñoom sax fii lenn ci ñi nga xam dañuy sukkandiku ci ñoom dañuy nodd su boobaa waaw wuute googu noonu li ko waral sëñ Mbàkke di dem ba ca kanam moom mooy maliki yu nii li ñu waxoon rek waaye su boobaa moom jàpp na ne moom zawal dugg na moom nag mooy noppalu ba ca kanam pour mooy toog tuuti ngir leer boo xoolee sax sëñ Mbàkke ci yawaaxitu silaat waaw jadwal bi njëkk a génn da cee génne woon ñaari waxtu yooyu dëgg la da ko cee génne tisbaar ak takkusaan da leen cee génne yaatu bi waaw dëgg la am na benn borom xam-xam itam bu bokk ci yoon wi Sëriñ Amad Lamine Gaye aalim la woon mas nañ koy laaj ni ko yow de sëñ Mbàkke Buso du ngeen bokk waxtu wu ngeen di julli sëñ Mbàkke lay jëkk a julli lu tax loolu en tant que aalim waaye tontu bi mu leen tontu dafa rafet ci ngay dégg ni ñoom du ñu critiquer dëgg la mun leen sëñ Mbàkke daf di dànn ab daan na bu rab bi génnee rek mën naa fital dëgg la noonu nag dunub daan na dëgg la noonu dañuy bàyyi ba digg rab bi génn dëgg la mu lii rek moo ni macha allah macha allah macha allah te loolu feeñ na ci daara yi sëñ Abibu xam nga sëñ Amadou Lamine Gaye ko jàngal sëñ Souaïbou moom itam gédé wii la dañ daan xaw di dëgg la werante ci werante dëgg la waxtu ndax sëñ Abibu moom ku bari xam-xam la waaye ku ne xam na ne ku bari ak taalibe la it daf daan wax ne fii nii daanaka jàkkaam day bëgg waa Touba noonu ba noppi daanaka bëgg daal jàkkaam ak Touba di génn loolu sëñ Souaïbou rek dafa doonoon moom it koo xam ne sariya ji dafa métti nee na sëñ Mbàkke amul feneen nen bu ñoo déggee daal bu déggee keneen juyee ak moom sax mu ne nañ rek la waat montar bi loolu wax nga dëgg noonu la daan demee loolu nag def na tey jii waaye alhamdulilahi rabbil alamin daanaka léegi jumaa yi nga xamante ne si moom mooy jumaa yi nga xam ne jumaa yi murid yëpp ba ci jumaa yi mën na si naa ci jumaa yi ñi amul tarixa te nekk ci réew mi sax dañuy julleendoo ak sëñ Mbàkke Buso ndax ñoom dañuy sukkandiku ci Arabie Saoudite te sëñ Mbàkke Buso application yooyu yëpp dafa dëppoo ak moom waaye maa ngi la doon wax ba tey sëñ Mbàkke Buso ak borom ak xam-xamam ak maanaam borom xam-xam yu njëkk yi seede yi nga xamante ni si seede nañ ko des na keneen koo xam ne mooy Muhammad ibnu Abdurrahman at-Tandari bi sëñ Mbàkke Buso taalifee Yawaaqitu Salaat moo waxoon ne lamma tasaffaxtu ma katabahu axuna fillahi nee na ba ma jàngee li nga xamante ne si moom la suñu mbokk mi ci yàlla bind muy Cheikh Mouhamadul Mboussoubi ki ñu siiwee Mbàkke Buso dama ko fekk fi gaayati sixati wal itqaan nee na fépp ak jekku ak xereñe nee na ñi mën ca àgg nee na àgg na ca li muwaafaqatihi nee na kutubal miiqaati wal hay'a lépp luñ mës a bind ci fànn yi nee na sëñ Mbàkke Buso nee na dégg ca la demee ba waxee ne wa sallamtuhu mujaaratan lahu wa in kuntu lastu ahlan li taslimi li mithli faddan an mithli maa ngi koy taskiya maanaam donte man ma dara yi di jéem a taskiya sëñ Mbàkke Buso fi tahqiq wal itqaan mu ne fa inni law xalaftu inni wala anni maa raaytu mithlahu fi tahqiq maa xanistu nee na su ma waatoon ne kii amul morom ci wàllu tahqiq mooy lépp lu borom xam-xam yi waxoon kii wax fii bu dikkee wax la clarifier mbir ma nee na su ma waatoon ne amut ku ci mel ne sëñ Mbàkke Buso ci jamono ji nee na du may tebbiku du ma wax lu amut dégg kon loolu lépp di ay Abdourahmane Tandari moo wax loolu Tandari ma dolli la ci mooy kan ndax nit ñi xam ko waaw
Cheikh Abdourahmane Tàndaxi moo daan noddal Serigne Touba. waaw jàpp naa ni itam bi fi Serigne bi jógee. waaw mooy ki mujj ci jëmmam. ci moom tedd dëgg la waaw. kon kooku kilifa la. kon loolu lépp maanaam dafa doon loo xamante ne si bëri Sëriñ Mbàkke Buso liggéey na ko def. kon lii doon loo xamante ne si xaj na dafa am maanaam xew-xew bi am mooy musaamatatu shamsi aw taamulu shamsi ala al kaaba. moo wax moom la ñu wax ci Arabie Saoudite daal ne dafa xew suba. Sëriñ Mbàkke Buso am lu mu waxoon depuis 100 ans ne dana maanaam ne at mu jot mu am. yàlla dogal ren jii bi mu waxee nee naa léegi wuute nañ moom ñooñu. benn bis ba ñaar ba ñett. ndax moom waaye ñoom seen wii sax mooy li ma wax léegi rek jant bi sax su xamante ne si léegi dafa ab leeral muy lu yaatoo yaatu la moo tax bis bi ko jiitu ak bis ba ca topp lépp loolu day wér man def naa ko gaawu def naa ko dimanche ak altine tey te Arabie Saoudite wax talaata lañ wax te teewul lépp normal na kon loolu su boobaa léegi ci gàttal maanaam li nga xamante ne si moom la ñuy waxtaane mooy musaamatatu shamsi aw tahaamulu shamsi alal kaaba moom la jullit ñu bari jullit yu bari di ko wax di ko publier nangam nangam léegi Sëriñ Mbàkke Buso waxoon na ko depuis 100 ans wala lu ko ëpp léegi mu war a doon bu subaa léegi ba tey njariñ li rek mooy ñu xam Sëriñ Mbàkke Buso ak ay muallafaatam ak dayoom ci lii ba boo waxatee maanaam ñu bëree bëri war cee mën a jariñu ndax fi ni am nañ problème lool nee nañ koor gi ñu weesu ci suñu dëkk bi am na ñoo xam ne dem nañ ba nga xam ne heure bi ñu dog doy na waar koor mën na cee yàqu te loolu lépp ñàkk gëstu waxi mag ñi bokk na ci li ko waral kon nag li nga xamante ne si moo taxoon a jóg dëgg-dëgg waxtaan wi bu subaa képp koo xam ne yàlla may na ko te niisut te bu soobee yàlla bu niisee it jant bi day dugg ci niir bi rek waaye day teel a génnaat mooy boo seetee nga bay ba nga xamante ne si 9h jot na fii ci Sénégal 26 fépp foo mën a taxaw bu fekkente ne sa takk ndeel ma nga jëm sow comme niñ ko wanee léegi fa sa bopp yam boo fa sampaloo woon nit ab bant su boobaa boo ko fa sampee boo demee ca ginnaaw bant ba loolee mën nga cey sukkandiku bis bi yàlla sàkk nga cey julli lii nag ñun wàggee de ñi nga xam dañu natt ay jàkk xam nañ lan lay jëriñ ndax li ma la ko waxee léegi jàkk yi ñàkk jublu xibla bari na lool waaye jàkk yi nga xam ne tabax nañ ko ba pare te mën a bëgg a te akkut lan mooy xibla ba ak yu demee noonu léegi ba tey loolu it luñ mën a nekk la kon loolu lenn la ci réalisation yoo xamante ne si Sëriñ Mbàkke Buso defal na ko kon léegi dañ lay jox kàddu gi la ci am nga taxali ko suñ noppee jërëjëf sëriñ Seexuna xafizakallah wa raak sëñ Mbàkke woon nañu xibla comme ni ko seex bi waxee léegi ci wàllu penku daana nu yaatalal leneen lu romb foofu sëñ Mbàkke doon na gindi nit ñi ni leen comme ni nga xamee noonu la addina bi wuutee ba ci bind yi ñuy bind ci fiqul islaam yi am na lum nu ci leeral boo demee ci téere fiq yi bala ñuy bind téere bi danañu bind biographie borom téere bi waaw dëgg la mu ni loolu luy njariñ li ñu bari dañuy jàpp ni xam jëmm ji rekk la dëgg la déedéet nee na la ca biir téere ba dafa tey am njariñ xam nga bu waa ji bindee ci téereem comme borom risaala ni la xibla nangam la wala waxtu nangam la te xamoo bi mu koy taali fu mu taxaw man nga cee juum dëgg la ma nga dëkk ba Xayrawaan ci Tunis waaw Xayrawaan boo xoolee al muqaddimatu borom suus yi Abu Muqri' bi mu bindee téereem boobu nga xam ne ni Sénégal yu bëree bëri ci la ñuy jàngee ilmul falak xam nga boo fa demee ci wàllu tànk yi ñuy natt ci tisbaar daf ni dina dem ba juróom-ñeenti tànk te Sénégal mënu fee weesu juróomi tànk boo maa ngi mas a tukki Italie benn dëkk boo xam ne nii bi ñu nee ñu ngi julli tisbaar bu ma nattee sama ker àgg na foofu waaye fi saase damaa laaj xanaa fii soriwul Maghrib nga xam ne foofu ndekete ci frontière bi la xaw a dend ak fii Abu Muqri doon dund kon foofu la doon natt kon sëriñ bi boo gisee mu daan gindi nit ñi ci ni nañuy liir borom téere bi bala ngay jàng téere bi loolu la doon jëriñ waaye itam dañ ciy gën a naw sëriñ Mbàkke ngir lan dafa am ijaasa boppam ijaasa bi mooy si Ahmadou Bamba si Ahmadou Bamba dem na ba lépp lu aju ci diine moom la ko dénk xibla jumaay ji ci Touba bi mu koy defar daf koo woo ca këram bi mu dikkee mu ni ko dafa am jàkka joo xam ne fas nañ ko yéenee def ca dëkk bee danoo bëgg buñ ca àggeeg jàmm nag buñ ca àggeeg jàmm nga jubaleel ma ko penku kon liggéey bu Sëriñ Tuubaa di santaane la muy tekki ijaasa lay doon diplôme lay doon te kam ko sant wane ni lii moom xam-xamam la waaye wàkk Sëriñ Tuubaa itam duñu
ay jàmbaar lañ dañoo fonk loolu ba nga xam ni amuñu jenn jàkka rawatina sëñ Saliou Mbacke joo xam daana ko defar lu dul ni dana fa yebal ñooñu ku demee ni ki Serigne Moustapha Bousso wala Serigne Thierno ñoom la fay yebal ñu nattal ko jàkka ja ba ci sunu jàkka ji di Masaalikul Jinaan bi nga xamee ne nii dem nañu ba war koo jubale penku nga xam ne booba dara xewul du aajowul sax nit ñu bari Serigne Moustapha Bousso lañ fi yebal yaakaar naa Alaaji Baara moo ko fi yebal mu ànd ak Serigne Abo Sall duñ ko fàtte benn yoon ñu dem natt xibla bi nga xam ne nii jàkk rëy na lu jàkk rëy booba ci gën a am njëriñ ndax loo xam ne mën naa dem ba bu amulee mënees naa toj jàkk kon loolu liggéey bu rëy la ci biir jàkk li may wax toujours nag ni ci gàmmu yeeg màggal yi ma ne ñi gën a am solo ci màggal léeg-léeg du ñu leen tudd màggal goo dem danañu sant ñi doon def BRT yi daañu sant gouvernement bi daañu sant borom rajo yeeg yëpp waaye jànkati kamil yi ak yéen conférence yi li gën a bari dañ leen di tépp mooy jàkka yëpp itam jàkka ju ne li gën a bari danañu sant ñëpp ba mu des ña nga xam ne ñoo ko jubale penku te ñooñu nag ñoo di al asas moo tax jàkka am moo tax yal na leen yàlla fay ci ñi nga xam loolu mooy seen liggéey lii nga xam ne nii mooy arminaat bi taqwim bi nga xam ne ku ko seen sax da ngay defee ni Maroc la jógee Serigne Sidi Bousso rahmatullah alayhi di waajuram mooy kii ko jëkk a def ci biir Sénégal liggéey ko muy liggéey bu am solo wane ci waxtu yoo xam ne nii du dañ mukk sëñ Bakke waxtu wa ñuy julli ca Touba suba ak jàmm kooku nga xam ne mu fi jóge ay 40 nangam insha allahu taala mooy ki nu ko jox waxtu wi ni julli fajar moo nu ko joxoon xam nga maanaam mbir mi sax dafa yaatu lool ba fo booy waxtaan fii ni gis nga li ñu yëkkati waaye loo wax rek day am fenêtre bu ci ubbi ko ba nga dem ca te sëñ Mbacke Bousso ni ma ko waxee léegi xëjut ci ay waxtu waaye fii ne waxtu yi nii mi ngi ko liggéey ci 3300 fanweeri at ak ñett ci la ko liggéey bis bu yàlla sàkk léegi dana xool jant bi ak ni muy doxee ba tisbaar jot mu bind su ëllëgee su nuysee wala mu amoon ci ngant mu daal di denc bis boobu bàyyi ba mu del si mu def ko loolu bi mu ko defee lu mat 3300 li tax mu def ko 3300 mooy li ñuy wax al isdilaaf maanaam ci misaal daal ku tàmbali woon fii am looy gëstu ci koñ bii day baax nga bañ a gis dara rek daal di koy wax ba nga fa toogee day mel ne da ngaa war a bàyyi ba loola wëri ba del si ci fanweeri at ak ñett lay am ci la ko liggéey moo waral fi mu ne nii bépp waxtu boo xamante ne si waxtu julli la mu mën koo wax te lii takk-takk yi fi ne du dañ mu mën a wax ne waxtu sàngam la ñuy julli tamit doon noonu moom nag mi ngi ko defee woon ci temps local moom du jëfandikoo montre suñu montre yi montre temps local Sénégal waaye ngir ni nga ko waxee léegi mag ña nag daal di xam ne ñi indi ko ci minutes yi nga xam ne moom lañ leen ci waxtu li ñuy wax waxtu London dana baax lool moo waral yi ngay gis nii léegi nag li nga doon wax ba tey fi ne gis nga léegi diggante ay shuruq ak al-ghurub yooyu yi nga xam ne téere fiqh yi dañ ko doon jàngale yooyu sëñ Mbacke Bousso da ci wax loo xamante ne si yow léeg-léegi sax da nga naan kii ndax dafa mos a nekkoon Europe dafa dund potal bi lem yi ñu ci am ñoom léeg-léegi nga gis jant bi mu dem mën a dem ba 10 heures te du so shafaqa di fa des di fa yàgg te loolu du am fii yooyu yëpp li waral du am fii yooyu yëpp daf koo leeral yoo xamante ne si da ngay teg kii ne wufi woon da daan dund dafa demoon continent yooyu naa muy tudd ay Berlin nag yooyu yëpp ay dëkk yooyu yëpp Allemagne ak Marseille yooyu yëpp xam na ko mel ne koo xamante ne si léegi dafa mas a def ab rihla comme ni Ibnu Battuta defoon wala yu demee noonu li nga wax léegi it gis nga ko jumaay Touba ji sëñ Touba daf ko wax ne ko li ma la ci sant yow leen la mooy bu na jublu xibla bu àggee dee ko jiite ñaar yi da ko ci waxoon sëñ Moulay Bousso mi nga xamante ne si man yàlla def ci moom laa jaar ci sëñ Mbacke Bousso loolu day tax nga mën a ay nettaleem nga xam ci dara dafa wax ne sax at mi sëñ Touba laajee ne léegi na kenn ku nekk joxe nangami dërëm ñaar fukk ak juróom-ñett cheikh bu nekk nee na man sëñ Mbacke Bousso damaa jox sama addiya ma dem nee na ma àgg ma nee ko boolewu ma ko ci lii waaw nee ko boolewu ma ko ci lii nee ko li ma ko sant sama jumaa ja na jublu xibla te su àggee na koy jiite léegi nag ñi dem jëmmi jamono ab tubaab daal di fiy dikk lii sëñ Muxtaar Bousso moo ma ko nettali rahmatullahi alayhi daal di xool jumaa ji bi mu ko xoolee nee na boobu sax inauguré guñ ko waaye ni mu taxawee mu ne ana kan moo natt jumaa ji ñu ne ko nekkatu fi de nee na mu ne jumaa yi gën a jublu xibla ci àddina ci la bokk ab tubaab wax ko te mi ngi ko tegoon rek ci seeni nattukaay ñoom léegi nee na sëñ Muxtaar nee na loolu la tubaab ba doo wax nee na am njëkk loolu yi am na tubaab moo soo dikk sëñ Mbacke Bousso léegi ne ko sëñ Mbacke Bousso moo ko laaj tubaab bi ne ko ndax xam nga jumaa ji ci kaw lan la tegee tubaab ba ne ko question boobu de yaa ma ko mas a laaj waaw fekk sëñ Mataat li ma wax ne Touba gi jort nañ ne am na lu ne ci suuf si daal maanaam moo xam ay koom la wala dara foofu rek la ca yem nag ci dundam moom sëñ Mbacke Bousso ab tubaab dikk daal di xoolaat jumaa ji ba tey rëdd beeg yu demee noonu waxaat loolu
daal di ne ko su ma demee France danaa la yóbbante ay jumtukaay yoo xamante ne si da nga ciy gën di sukkandiku nee nañ mu daal di woote daal di ne bu dikkee bu ma fi fekkee alhamdulillah su fekkente ne fekkuma fi nag baax na su ma fi fekkee baax na su ma fi fekkul li ma leen di sant mooy na ngeen gas ba loola xóot ngeen suul ko loolu nag sëñ Mbàkke Buso bañutoon modernisation dafa am lu tax ma wax ko mooy suñ jamono ji dafa am lu xew ay xibla ay buusal ak yu dem noonu nit ñi di ci sukkandiku di xam fan la xibla féete ak yu dem noonu te fekk buusal yooyu ñi ko liggéey dañuy yëngatu ci wàllu almalaaxal jawiya wala albarriya navigation yi ñuy def ci géej yéeg yu demee noonu ñooñu su boobaa da leen di wan rek ana fa penku féete waaye du leen wax fan la xibla nekk ndax ñoom faale wuñ kaaba gi màkka lañ soxla nga xam ne buñ demoon ba weesu màkkatal mukarrama jëm sàppon it su boobaa buusal ba day jublu noonu rek jublu penku ba tey te ko dem ba foofa ba Iran ak yu demee noonu da ngaa war a wëlbatikuwaat féetewaat sowwu jublu Sénégal ndax ñun seetuñ penku kaaba gi la ñuy seet yàlla moo dogal rek ñun suñ penku daal di dëppoo ak màkkatal mukarrama waaye am na réew yoo xam ne bu ñu julli fi ne nii la ñuy jëm addina bi am na réew muy jublu nii am na muy jublu nii am na muy jublu nii am na kaaba gi rek waaw loolu moo taxoon sëñ Mbàkke Buso ne man tubaab lépp ku gëmul yàlla lépp loo xam ne liggéey na ko dama cay teey loolu nag tax na léeg-léeg ni nga gis ñoo xam ne it seen i jàkk bokk na ci problème yi ko andi buusal yi nga xam ne dañ ciy sukkandiku tam jógee Occident te ñoom seetuñ kaaba li ñuy seet mooy penku te l'est muy penku bokkul ak kaaba dañoo tombé fii ci Sénégal rek lu lépp kon yooyu junj la dégg nga léegi li nga wax ci xibla it am solo gi am solo jumaa ji gën a rafet buñ ko tabaxee woon or di ko fekk mihrab ba jublu sowwu buntu sowwu ba jublu penku it benn dañ koy toj wala ñee kon léegi nit ñi bu ñu jublu nañ du mooy jumaa ji penku la ñuy seet kon jumaa lu mu foot xibla ba da caa am solo ndax dafa bokk ci sàtti julli nga jublu xibla loolu moo taxoon sëñ Tuubaa wax sëñ Mbàkke Buso ne ko yow li ma la ci sant na jublu xibla loolu moo tax xam-xam bi sëñ Mbàkke Buso fi ne fiqam tasawufam loo gis matière ba lam ci am fëlëg nëbbu na ko waaw ba dina xam-xam yoo xamante ne si lam ci am dëgg léppam loo gis ak ceexam léppam fëlëg nëbb na ko dafa mel ne xam-xam bi moom la jox ak dundum lépp dafa dem ba lii tubaab yi di wax naan jant bi couché na nekkatu fi waaye xam nañ fa mu toll àggoon na ci foofu moom kon lu lépp lu mat a bàyyi xel la loo xamante ne si lu am solo la jërëjëf waaw jërëjëf li nga wax am solo li nga ni sëñ bi dafa mel ni fëlëg dafa nëbb xam-xamam léppam la nëbb ndax wax naa ci jaal benn gi ne leen bind na ci fëlëg waaye noonu la bind ci balaaxa boo demee ci téere yi ñu doon jàng foofu noonu la bind ci kutubul fiqi yëpp lenn lu mu ci daan def la ñuy wooyee turra moo koy defal boppam ndax daf koo gëmoon te wóolu dafa gëmoon xam-xam gëm xam-xam mas naa dégg suñu Asan Buso di wax ni bokk na ci fonkoon xam-xamam bu lay jàngal lim lay jàngal du nangu sax téere bi nga jàngale ko te jaaroo ci téere bi ci kanamam ngir fonk xam-xam ak bañ ku ko askane lu mu waxul nga xam ne ni faaw da ngay jàng téere bi ci wetam ba mu mokk mu ne la waa boobu de sañ nga koo jàngale ci daal yégée ni ndekete ñoom dañ daan am téere yoo xam ne fekk amuñu ndigalul jàngale ko duñu ko jàngale ijaasa waaw ijaasa la ñuy am soog koo jàngale kon sëriñ bi yal na la yàlla fay noo ngi ñaan yàlla defal la tawfiq te bari say kem te yàlla jàppale la itam nag ci daara ji ba ni nga xam noonu la ko sa waajur wa yéenee woon àggale ko fa mu bëgg a àgg jàngal leen fa jàngal fa seeni moroom ngeen continuer ba yàlla defal leen ndam ci liggéey boobu le kon jërëjëf noo ngi nuyu bokk yëpp di nuyu waa Gédé di nuyu nag ku demee ni kii Serigne Abo Sall mi nga xam ne moom Gédé la koy waaxu lu ñu yëngutu ci Gédé ma nga ca noo ngi koy nuyu bu baax a baax di ko ñaanal wér di ko ñaanal itam njabootam yàlla teg leen ci yoon ba nga xam ne nii noonu la bëggee te na mu bëggee mooy lan luy développeel l'islam luy développeel yoonu murid luy développeel kër Sëñ Mbàkke Buso kon yal nañ ko yàlla fayal te fayal na ko ñëpp noo ngi sant nag mboolem ñi nga xam ne nii ñu ngi nii diglu di sant ñi doon seetaan ñëpp di sant techniciens yi di sant kilifa yi yore télévision bi la ko tàmbalee ci alxaaji Mbacke yu fay ñi nga xam ne moom jumaay juré jooju ñu doon wax te ma doon wax léegi ni ki ko jubale penku ba tey waa kër sëñ Mbacke Bousso la di sëriñ Moustapha Bousso ak ñi mu àndaloon ñu ngi waajal di ubbi jumaa ji yaakaar naa loolu yéen ñëpp di ngeen ci participer ndaxte nag loolu yëfi xam-xam la am na lu mu laaj loo xam ne nii kenn ku nekk ci yéen ma ngi koy waajal bu soobee yàlla kon yal na yàlla defal tawfiq te defal nu dégg ak topp wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu نجا بما يديم خير سددي هذا سعيد بالقرآن من ددي نجا بما يديم خير سددي